Hello everybody, ladies and gentlemen. I am back again. So I can to say you welcome back in your YouTube channel TV Bisri. I'll give you English lesson today. It's the counting English counting and English vocabulary. Assalamualaikum mbokk yi ñu ngi leen ziarat baax di leen jox seen wàccuwaay ci yéen ñi nga xam ne yéen teewlu seen bii di TV Bisri di ay góor te yéen ñi nga xam ne yéen teewlu TV Bisri te di ay jigéen leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu seen tur ak seen sant di ñaan yàlla na suñu kàddu fekk leen ci jàmm barkat Cheikhul Khadim tey ñu ñëwoon nag ñu indil leen suñu deuxième leçon ci Bisri production war a jàng nan lañuy compter ci anglais ak tamit jox leen ay quelques vocabulaire English vocabulary. Yes, kon ñu tàmbale leçon bi. One mooy benn, two mooy ñaar, three mooy ñett, four mooy ñeent, five mooy juróom, six mooy juróom benn, seven mooy juróom ñaar, eight mooy juróom ñett, nine mooy juróom ñeent, 10 mooy fukk, 11 mooy fukk ak benn, 12 mooy fukk ak ñaar. kon fii nga delluwaat ci xam ne bu accès ci fukk ak ñett li ñu ko waxee mooy da nga naan xam nga ba nga nee benn ñaar ñett foofu da nga naan 13 maanaam da ngay indi ñett yu bari teg ci fukk comme wolof la daanaka ci gàttal comme nga ne 14 waaw 14 mooy fukk ak ñett, 14 mooy fukk ak ñeent, 15 mooy fukk ak juróom, 16 mooy fukk ak juróom benn, 17 mooy fukk ak juróom ñaar, 18 mooy fukk ak juróom ñett, 19 mooy fukk ak juróom ñeent. kon ñu ñëw ci English vocabulary nga war fay jàng I am nangam mooy I am French mooy man ak français la. I am happy mooy man ku kontaan la. I am glad mooy ku bég la tamit ku kontaan la. I am delighted nag mooy ku mbég la mbég mu kawe mbég moo xam ne mbég mu bett la dal. I am sorry mooy maa ngi jéggalu comme tey jii boo gaañoon nit wala nga am koo xam ne dafa wàññeekule man nga ne ko I am sorry mooy maa ngi koy mettali wala ñu ngi koy jaale. I am tired mooy dama fatigué maa sonn. I am surprised mooy dama am betteel. I am interested mooy dama loolu nangam bi amal na ma njëriñ waaye intéressé wu naa ci nangam intéressé na ma daal. I am interesting in reading mooy lire de lu ma intéressé la lu ma am solo la. I am sick mooy dama feebar. I am early mooy dama teel a ñëw waaye dama ñëw lu jiitu heure bi ñu waxoon. I am late nag mooy ñëw naa fekk heure bi ñu waxoon weesu na waaye mooy dama tardé daal waaye I am late mooy dama tardé. I am single mooy célibataire mooy man célibataire la ku amul jabar la. I am married mooy man ku am soxna la wala ku am jëkkër la bu dee jigéen. I am on holiday mooy dama nekk ci vacances. kon mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon incha allah di ñaan yàlla ci kàttanam mu indiwaat ñu fi ak jàmm. Thanks very much.